dañu fàtte ni ñoom ñaar dañoo bind ci histoire politique loo xam ni musta amul benn chef de parti ci histoire politique u Sénégal bu musa nangu sa numéro 2 devancé la lu toll ni tay fatal ay gis nañu fi histoire Moustapha Niasse ak Abdou Diouf gis nañu fi histoire Abdoulaye Wade ak Ousmane Ngom ba ñuy joxante ji rendez-vous pour waati ci jumaay Mermoz Dia gis nañu fi histoire Abdoulaye Wade ak Idrissa Seck gis nañu fi Macky Sall ak padd mi mu teg Amadou Ba mel ni ku koy jiital ba noppi contre ko ni yàlla ba mu falu Ousmane Sonko rek moo ne yéen a ngi may xeex mais su ma faluwul dinaa fal Diomaye et Sonko mënoon naa wax ni comme man gars yi yàq nañu sama candidature bon na ku nekk jéem a nekk candidat rek grawul quoi bon mais daf ni man may tànn sama candidat wutaat yeneen candidat yu mu lëndëmale Macky Sall pour wax ni ko dàquma politique comme ay Cheikh Tidiane Dièye comme ay Habib Sy et cetera bon bi mu nee ba ci biir mu ni Diomaye dong la tànn ñépp ñëw ci coalition Diomaye gañe bu leer nañ kon bu ngeen toogee naan Ousmane Sonko day fakkastal Diomaye wax lu la neex la gis nga diggante bii kenn mënu koo yàq parce que xam nañu cëslaay ba Diomaye yi ni woon Ousmane Sonko ñun amuñu plan A amuñu plan B amuñu plan C ba Z benn plan la ñu am yow yaay doon suñu candidat nekkete yàlla nee na ko ci gis nga xol dafa am solo ci yéene ju rafet ji dëggu ji mu ko doon waxee Sonko nekkete moom mooy doon président ci meeting Kër Massar ba la woon nekkete yàlla nee na ko yaay doon président moo tax xol dafa am solo xol dafa am solo yonent bi neewoon na ci xolu doomu aadama am na aw suux bu ci nekk bu baaxee lépp baax bu bonee lépp bon mooy xol dafa am solo léegi nag Sonko fal Diomaye ànd ak moom di ko piloté ànd ak moom ci lépp kenn mënu leen a xàjjatle kenn mënut a fexe ba xàjjatle loolu peine perdue la mais nag chaque journal et chaque journaliste a le droit de traiter information ni mu la neexee joxe sa analyse ni mu la neexee c'est vrai que moom ñoom jàpp nañ ni Sonko Diomaye war na koo moytu seen interprétation la sañ nañu ko waaw ñun tam li ñu sañ xam nañ ni réalité li bu ñu war mooy Sonko moo fal Diomaye te du ko fakastal te Diomaye itam du mus a écarter Sonko ci boppam donc itam ñi œuvre ci côté boobu foog nga xamal leen aussi loolu peine perdue la parce que lu mënul nekk mustahil la loolu dafa jomb lu mënul nekk c'est ça. voilà c'est important voilà Mame Khalifa ñu jàll ci leen muy source A fan la ñëw ak ñun. source A ñëw ak ñun ci li nga xam ne rek moom mooy ngir assemblée nationale mën a teguwaat ci raay mu mel ni Diomaye le président ak Amadou Mame Diop nekk président assemblée nationale daal di nañuy discuter loolu la ñu daal di xam ne ñoom nag la ñu wax tamit bokk na ci muy source A ci ni ñoom ñaax daje nañu vendredi bi nga xam ne moom la ñu daal di génn ginnaaw seen ay xibaar bu ñu ko daal di amee waaye te mu mel ni président assemblée nationale tukki bu mu waroon am candidat jiw ko woon amal ndax du loolee moom moo tax daje bi ñu war a dajeeg yooyu noonu li ci des kay moom mooy tukkee ci li nga xam ne moom mooy ci daje boobee nga xam ni doxoon na ci diggante ñaar ñooñu. voilà tey Mame Khalifa ñaari président yi suñu dajee bu assemblée nationale ak président de la république du Sénégal suñu dajee c'est une bonne chose quand même parce que tamit dégg nga coow li nga xam ne moom mooy tukkee fële ca assemblée ba te aussi waa Benno Bokk Yaakaar à chaque fois rek ñu porté seen flambeau ku ci nekk rek di xool tànk bala neexee nga daal di koy fekkee mais bu ñu fàtte aussi ni ndaat saay bi mënuñu koo tëgg fenn fudul ci li nga xam ni moom mooy décision bi nga xam ne dafay jógee ci nga xam ne moo di njiitu réew mi kon nag doonte tëgg bi neex na mais faaw aussi ñu xam géew gi ñuy fekkee te géew gi ñu bëgg a fekkee nag daa am décision boo xam ne su jubee rek liñ naan su boobaa kenn dootul waxati ñëpp day daal di noppi. décision bi ci président rek la mën a jógee. surtout voilà advention mu ngi noonu mu mel ni président de la république Bassirou Diomaye ak le président Amadou Mame Diop bu ñu sukkandikoo ci source A discuter nañu ñoom ñaar. bon c'est très normal c'est très normal président assemblée nationale ak président de la république ñu daje waxtaan. échanger li ñu bokk muy réew mi mais bul fàtte ni aussi am na ay dogal yoo xam ne président mun na koo jël ci assemblée nationale. amul noonoo gu dox ci seen diggante goo xam ne buy dissoudre assemblée nationale du ci waxtaan ak président bi.
bu ñuy jël yeneen dogal duñ ci waxtaan bu koy recadrer waat ci ñu respecter règlement intérieur assemblée xam nga Khalifa gars yi wax yépp ci déclaration de politique générale bi ñuy ex-juge Ousmane Sonko wax dëgg yàlla topp sa nafsu la rek yow fu ñu bëgg a yóbbu Ousmane Sonko règlement intérieur ba moo ni déclaration premier ministre bi mu war a def ci kanamu député yi ci ñetti weer yi nga xam ne ci lañu ko fal la ko war a def gars yu ñëwaat soppiwaat texte ba ni amatul limite ci kañ la ko war a def mais ñoom ñi koy demandé ñoom ñoo fi indi coppiteef googu dëgg waa PDS ni ab faux règlement intérieur la ñu jox député yi et moom la ñu jox Macky Sall sama baay bi Doudou Wade moom dafa yegg sax ci ni Macky Sall dafa war a kalaame député yi mais sama papa la sama xarit la mais damaa foog ni joxuñu ko sa bonne information xoolal du benn faux règlement intérieur ñoom ñoo ko tripatouiller soppi ba mu mel ni lu faux et kan moo am droit def faux temps boobu noonu temps bi mayuñu ko woon pour ñu xalaat pour créer benn faux règlement intérieur à l'Assemblée nationale boo xam ne Macky Sall yëgu ko ñoom waa APR yebewuñu noonu Macky Sall à ce point Macky Sall leen defloo lu defuwul pour pëtëxal leen ba noppi dem ba leen fii loolu mooy wax ci am ay médias yoo xam ne comme kanamu Sonko neexu leen moo ci loolu la ñuy dox. y a deux choses nag Khalifa da ngay fan nit ki ba finalement nga am complexe ba mujj laa pousse ba nga mujj nekk ennemi woon. Je vais te dire une chose ñun bi ñu nekkee Sen TV dafa am benn at boo xam ne Macky Sall daf ñu jàppee presse indésirable bëgg ñoo tëg bët ñu ñuy xeex côté bu nekk tëj suñu ay compte sonal ñu censurer suñu émission couper suñu ay signal Babacar Diagne defal Macky Sall lu ko neex ci kaw Sen TV bi ñu noppee ci loolu Macky Sall buy woote palais de la République du ci boole waa Sen TV ñu boycotté ñu benn ndaje am palais ñu boycotté ñu mais ñun pour ñu def face Macky Sall dañoo invité Ousmane Sonko am na ñaari interprétation yu ci am nag ñi féete ak côté bi des médias féete nee nañu Ousmane Sonko daa bëggoon a def meeting public Macky Sall aaye ko bëggaan jox ko tribune d'accord mun na ne ñun tam ñu gis ni ca jamono jooja Ousmane Sonko ak engouement bi mu am man moom fa fekkoon nga xam ni man maa traduire discours Macky Sall introduire Birahim Touré mu introduire Ousmane Sonko man fa la ma fekk defe naa ni nit mënta muus nag bëgg maa xam la fa amoon. wax dëgg yàlla donte du ma wax lépp mais nit gën maa xam la fa amoon. ñu ni kon na leen jël Ousmane Sonko mi nit ñi bëgg tey pour fàtte ko débat Macky Sall mi ñu censuré ñun Ousmane Sonko ñëw ànd ak quartier général am ñu def fa débat bu neex ci ni ñu doon defee sondage boo boolee TFM ak 2STV RTS képp ñun ñoo leen cartonné ñoom ñëpp nga dajale la ñu am ci ay vie yëpp ñun ñoo leen ëpp la ay vie bon Sen TV moo am doole wala Sonko am doole question la woon jamono jooju. En tout cas il y avait une très bonne équipe bu fa nekkoon man Ahmed Aïdara Birahim Touré Pa Assane Seck voilà bari nañu ñoo xamante ni bi tey kenn nekkatu fa ñun ñëpp ñu ngi fa woon ñu def Pape Cheikh Sylla ñu def Massamba Mbaye en tant que directeur ñu def benn débat bu neex a neex boo xamante ni bii tubaarkal la bon pour dellu soit ci li ñuy wax ci affaire censure média wala nangam léegi nag man question bi may samp mooy en tout cas Macky Sall daf ñu censuré woon des médias. Diomaye tey dafa censuré waat des médias. Et pourtant qu'est-ce qui se passe entre-temps. Diomaye mi censuré tey démb leaderam la ñu invité woon pour xeexe ko ak Macky Sall. Qu'est-ce qui se passe entre-temps.
lan moo soppeeku ba loolu am. waaw lan moo soppeeku ci diggante bi. ba mu demee noonu moo tax ma ne la Khalifa affaire dafa bëri ay non-dits ak ay intérêts yoo xamante ni bi ku nekk. da ngay xëcc jëmale ko ci sa côté. mais réalité bi du changer. réalité bi du changer mukk ci àdduna. parce que bu fekkee da nga nekk ci am réew di xalaat mais mënoo nekk toujours ba ñu bokk kenn xalaat. ba ñu bokk kenn vision ba ñu bokk kenn nu ngeen interpréter bu amee parce que y a problème. bu amee parce que y a problème. de ce fait que am na yi am assemblée nationale ñuy wax médias yi interprété nii ak yeneen xew-xew yi ci am yépp bon benn bu nekk réalité moom mooy joxe dëgg moom mooy weddi lu ci nekkul dëgg. mais jàpp naa ne rencontre bi lu ama am solo la ci diggante Mame Diop ak président de la République ñu jëlandoo benn décision waxtaan ci li nga xam ni moo concerne Sénégal en cas bu ñuy dissoudre assemblée nationale parce que Khalifa dañu war a am assemblée nationale. bu ay députés yu ñoo xam. nekk fa di wax di défendre réew mi. waaw loolu lay yoon. waaw est-ce que sax man du ma bokk ci élection député yi question la de. parce que bu ñu koy réclamer saa su boo leen ma ko yéenee. internautes yi répondre yéen ñaar est-ce que yéenee ngeen ma ko. internautes yi répondre leen bu est-ce que yéenee ngeen ma ko. bien sûr man maay première clé voter. en tout cas première clé voter. en tout cas daal askan wi dañ koy réclamer. askan wi bañ na ba réclamer député du peuple lañ la tuddee. waaw léegi internautes yi. waaw à vos claviers. man ko internautes yi à vos claviers. ndax voilà ñoom ñooy valider. voilà mi ngi doon voilà le républicain Mame Khalifa fa la ñuy jëm lan la ñu fan la ñëw tey. voilà comme ni nga ko waxee le républicain xëy ak ñun ci li nga xam moom mooy Espagne passeport un véritable casse-tête pour les Sénégalais d'Espagne loolu la ñu daal di xamle beneen aspect bi en tout cas ki ko wax sax moom mooy Momar Dieng Diop ñëw ba ci li nga xamante ne moom mooy le président de la République bi nga xam day amal li nga xam mooy face à la presse ñu ngi doon ñëw di ci yaatal ban jàngat nga ci def comme ni nga ko waxee ci mbirum passeport Espagne ak yu demee noonu. voilà mbirum passeport moom Mame Khalifa li naan am na loo xam ne. faaw ñu def ki taxaw seetlu parce que ñun tamit suñuy xeeti passeport ñun. ak suñuy date d'expiration bi surtout man moom ça pose problème nee naa suñuy 20 000 francs à chaque fois ñu use ko te ñun pour ñu may ñu visa c'est un problème. benn ñetteel bi mooy que ni war nañu xoolaat tamit mbir moom bu baax a baax ñu càmbar ko mais man fi may taxaw surtout mooy président bi war a jàkkaarloog presse bi. ak président li mu dégg yëpp ak li président war a wax yëpp ak ñi nga xam ne waxal nañ ko déjà te président waxagul li naan léeg-léeg jaasi kenn du ko jiitu ci mbaram. mais moom daa mel dañ ko jiitu ci mbaram déjà parce que 100 jours yi nga xam ne def na ko am na ñoo xam ne defal nañ ko bilan pare que ce soit mu nekk bilan positif wala bilan bu négatif. mais lan la président war a wax su jàkkaarloo ak presse bi ban jàngat lañ ci war a am ci loolu la ngay xaar. voilà Hadj Mansour mu ngi noonu en tout cas ñëw nañ ci mbirum passeport Espagne ak it président bi nga xam ni moo war a daal di jël parole aussi. bon da ngay kii da ngay boole centre bi ngay jàngat le quotidien. li mu wax mooy li gën a nekk chantier Diomaye bokk na ci diplomatie justice ak audit. dafay firnde li ñu doon wax ci wàllu diplomatie. que wax naa la centre ni la am na Sénégalais yu tagga tembe Bahreïn ak ay Oman 5 ans yoo xam ni ñàkk am passeport moo tax mënuñu ñëw Sénégal. te loolu am na France loolu am na Espagne. et damay alerter waat suñu autorités yi nañu xool marché talon passeport yi kan moo ko gagné kan mooy indi talon yooyu fan la koy jëlee te ñu war ko changer Khalifa parce que talon yi dafay manqué. te ki koy indi bu ko indee bu ñu ko fayul du ko livré. boo bari na ay ambassades yoo xam boo leen woowee dañu lay wax ni la amuñu talon man am naa ay connaissances ci ñuy defar ñi nga xam ñu police la ñu bokk ñu affecté leen ci ay ambassades ñuy liggéey passeport yi ci ambassades yooyu. dama ci am ay connaissances yu takku. dañu lay wax carrément gaynde fii problème mu talon la ñu am. machine yaa ngi fii lépp ngi fi Sénégal yi ñi ngi nii yërëm nañu leen loolu mooy suñu job. mais yaa xëytu mu laa la du ci ñun talon bi la ñu amul ci laa defee investigation xam kan moo gagné marché bi nan la koy doxalee ak autorités yi loolu nag ñu ngi interpellé Yacine Fall wax na ci xool
ñu ngi interpeller ministre des finances war na ci xool parce que comme bu dee marché public la xëy na moom dina ko concerner ak affaires étrangères ñu xool ki gagné marché bi fan lay jëlee talon yi nan la koy indee ban jaan la ciy laxas pourquoi Sénégal yi di am ay problème ci defar passeport loolu jaar Espagne gii. nga xam ne boo wutee ñu dégg la sama waaye ña fa nekk di ay sénégalais mënuñu am passeport. doy na waar. bëgg a ñibbisi du ñu mën a ñibbisi amatul dafa jaaduwul benn ambassade bu Sénégal bu nekk fu mu mën di doon ci àdduna bi ngay am problème mu talon pour defaral sénégalais fa nekk passeport ak nu ñu mën di toll loolu jaaduwul. mais dafa war a doy nag parce que loolu dañ ko doon jàmbat ci jamonoy Ablaye Wade ba léegi. bougéwul. mais durée bi aussi. date d'expiration durée bi 4 ans. non xam nga dafa am non dafa am yoo xam du décision Sénégal bu fàtte ni passeport am. daf ko bokk ak yeneen réew yi nekk Afrique de l'Ouest dafa am ay convention yu ñu signé ñu bokk mooy sa comme carte d'identité biométrique yi. comme sa permis de conduire yi ba ci même assurance bi ngay def sa oto am na assurance bu CEDEAO boo xam ne oto bi mun naa daw fu nekk bu defee njombe hors du pays assurance daf lay jël en charge donc dafa am yoo xamante ni bii du Sénégal kese dafa tënku ci biir ay convention durée bi ak yu mel noonu et puis c'est raisonnable Aminata 5 ans bi gàttul. ak ni talon yi manqué. gàttul parce que nit ki dafay soppeeku ci melokaan ci taay ci yeneen ak yeneen donc loolu la quoi boole ci. ñuy respecter charte yi nga xam ni moom la ñu tënkee passeport xam nga passeport dafa am loi. yow mi am sa passeport boo ubbee ci fin ba. tegal nañu la charte yi nga xam ni yépp loolu moo tax ñu délivrer le passeport bi. boo ko lire di nga comprendre xam ni passeport dafa am solo xalifa ci wàllu dundu. dafa am solo gis nga avion yi di naaw. li ñuy bëri billet d'avion yi li ñuy takku aéroport yi li ñuy développer yépp. ku amul passeport doo ci yéeg. déedéet. passeport rek. ku amul passeport doo ci yéeg. mooy permis bi tax nga yéeg ci avion. d'abord. mais loolu nag waruñu koo xañ kenn. déedéet. parce que waxuma la souvent ñu ni sénégalais bi nekk fee dafaa tagga témbe amul passeport bu ko indi mais am na ba la leen lu gën a tuuti. am na sénégalais yoo xam ne commerce la ñuy def. biir France da ngay bëgg a jóge benn fenn dugg avion dem faneen bëgg Espagne nga bëgg a jóge fenn am na dëkk yoo xam ne Espagne. jóge fa ak oto def ko avion moo gën a gaaw te moo gën a noppale mais boo amul passeport fooy nooy demee. doo bouger. donc sénégalais ñu ngi nekk ay victimes il faut gouvernement bi dimbali leen wax dëgg yàlla loolu moom nañ ko yeggale ñii di fi soog a nekk moo tax ma ni nag ministre Yacine Fall yëg ak képp koo xam ne war nga koo yëg pour ñu jéem ci indi solution parce que nekk Espagne amoo passeport ça pose problème quand même. voilà c'est important ñu daal di jàll ki leneen Mame Khalifa muy yor fan la ñëw ak ñun. voilà yor ñëw ak ñun ba tey ci journaux yu bari fi ñu daal di xëy rek mbir mi nga am na foofee ci Sandaga marchand ambulant yi ak Aliou Ndoye l'embrassement comme ni ñu ko daal di xam ne waaye beneen aspect mooy ngir xeex li nga xam ne moom mooy drogue ñuy waa douane yu Koumpentoum daal dinañuy saisir lu tolloog 365 kilogrammes ci cocaïne mu nekk lu takku. 365 waaw buñ ko estimé sax je pense dem na ba 29 milliards et quelques 203 millions du lu ndaw quand même. voilà douane ñu ngi leen di félicité bu baax a baax. ci liggéey bu am solo bi nga xam ne aussi ñu ngi koy def donte moom ñiy dugal moom du ñu découragé. ñoom aussi ñi nga xam ne ñoom ñooy nekk ci frontière yi aussi ñu am li nga xam ne moo di taxawaay bu rafet bi saa su nekk rek ñuy saisir ay kilogrammes yu bëree bëri loolu la c'est à saluer mais aussi lale tamit nga xam ne xew na fële ci marché Sandaga lu ñuy déplorer la parce que tamit ñaar ñoo xam ne mënuñu tàqali ko faaw ñu waxtaan trouver terrain d'entente parce que réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokkee dëkk su neexee suñu réew la su naqee suñu réew la te aussi ñu fexe mu jàkk ñun ñëpp suñu intérêt moo fi nekk moom moo ëpp solo. voilà aj Mansour comme ni nga ko gisee Koumpentoum douane yi nga xam ñoom ñoo fa nekk boo xoolee bi ñu commencé année ba léegi toll na ci 700 et quelques tonnes yoo xamante ni 721 tonnes sax yoo xam ay cocaïne la yu ñu saisir mu mel ni en tout cas dara jàllatul de. Khalifa maa ngi reetaan sax sama gars yi ndeysaan ñoom Jules mu ni Mansour 5 ans dafa tuuti xam nga Jules dama xam ne 5 ans baax na. Khalifa damay jékki-jékki xool sama benn vidéo boo xamante ni bii 2000 xëy na ay 2017 lay doon wala ay 2015 mais da nga naan man nii laa meloon maa ngi fàttaliku année bousculade bi amoon mun naa
bi waa Corée defee benn communiqué di naan dañuy dénoncer sama irresponsabilité parce que ma annoncé nangam après nag ma ñëw taxaw ci plateau bi ndeysaan man ak ndam si yàlla sa Ndiaye Doos ak Ndeye Assou Gueye ma naa leen Corée dinaa leen porter plainte mais damay xool vidéo bi sama waaye maa ngi sol benn casquette ak benn chemise mais damay ree bi bëgg a dee wala ma xool sama passeport yi mu jëkkoon a am xoolal bu ma xoolee passeport bi damay ree ma ni mën daal nit daal et nit day soppeeku de xale ba nit day soppeeku bu doy waar sax yàlla changement day am de non changement bu doy waar sax non bala nga koo xam nga am tuuti xaalis non fi nekk boo génnoon man da ngay lenkaliku non man fi nekk nii tuuti su ma ko fakastaloo woon rek gars yi xam ni ñaaw ma de nga lenkaliku waaw da ngay lenkaliku bu baax a baax voilà ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ndeysaan alors Khalifa li nga wax ci wàllu cocaïne bi man du ma def toujours lu dul remercier suñu kilifa yi surtout douane bi ak ko takk der yi ci liggéey bu am solo bi ñuy def parce que teg loxo gi ñuy teg loxo trafiquant yi nga xam ñooy trafiquant drogue bi Khalifa risque bu nekk ni ci xanaa xamoo ni parce que oto bi yëpp ñool la foo ko gis ci àdduna am na beneen oto bu ko accompagner wala yeneen oto yu ko accompagner ci yoon bi yoo xam dañuy tegaloo boo xam ni mën nañu jiituwante ay 500 mètres bii mën na topp ci ginnaawam ay 1000 mètres tout dépend mais du benn oto rek bi ñuy yeb drogue bi wala yàmbaa ji moom dong mooy aw yoonu boppam donc toujours am na ñu koy accompagner léegi yow mi koy arrêté mun na am ngeen nekk ñaar mun na am ngeen nekk ñett xëy na kenn ki def checkpoint nekk position d'alerte en cas d'attaque donc coono bi ci am balaa ñu egg ci di fouiller di am ay preuve wàcce drogue bi wala ñu wàcce yàmbaa ji bu ñu ko wàccee ba noppi fi ñu koy denc moment bi ñu koy denc foofu noonu ci guddi googu aussi lu nekk mën na fa am comme attaque fokk ñu woote renforcement donc ñoom toujours dañuy risquer seen dund ci protéger population bi ak askan bi nekk ay jàmbaar yoo xam ne fokk ñu féliciter leen encourager leen te koo ci gis Khalifa yar bi muy àndal man am na ci génn kilifa goo xam ne yàlla dogal na ñetti at a ngi nii day bokk ci ñi may encadrer màkk koo xam ni xamee naa ko mu def ay saisines yu am solo ci wàllu drogue saisine bi gën a ngand ci 2024 moo ko def ak fin wu 2023 mais yar bi nekk ci ñoom modeste bi nekk ci ñoom da nga naan est-ce que ñii sax ay gaynde lañu pour def liggéey bi ñu war a def. liggéey bu am solo bi ñuy def. donc foog ñu encourager leen ñaanal leen wax dëgg yàlla ci ni ñoom ñu ngi def li nga xam ne moom la ñu war a def. ci Sénégal. donc ñu mel noonu boo leen gisee ni ñuy liggéeyee ni ñuy jàppale autorités yi fi nekk ni ñuy jàppale peuple bu Sénégal boo gisee yenn mbeese politique yi nga xam ne foog nañu ñoomam réew mii da ngay sax yéemu ci yàlla quoi da ngay xam ni vraiment ku nekk ak sa njëriñ ci askan bi quoi. wax dëgg yàlla. c'est important Amam Khalifa ñu daal di koy ndax keppe li nga xam ne mooy 2 minutes pour lire l'essentiel. 2 minutes pour lire l'essentiel comme ni nga ko daal di waxee la France mal aimée loolu la ñu xëyee mu mel ni nag dañuy sàkku ci Diomaye mu daal di chercher maanaam dàq troupe français yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Dakar loolu la ñu daal di xam ne Serval, Barkhane au Mali, Persil en Guinée, elle déstabilise pour protéger les intérêts français. Comme nous l'avons dit, pour la souveraineté et la dignité de l'Afrique, la société civile demande Diomaye de respecter ses engagements électoraux. Diomaye dafa waxoon engagement yi bu fi ñëwee dañ fiy jógee. ah moom yëpp ma dinaa waaw respecté wu ko. bu ki nekk na sëgg xool. sa réew toll ak sa réew jamono naw gi ñu ko naw. voilà ku ci nekk na sëgg rek xool ndax respecté nañ ko respecté wuñ ko. c'est voilà Hadj Mansour est-ce que le président Diomaye dina cédé ci li nga xam ne moom mooy pression bi ñu ko commencé teg nii. bon maa ngi nuyu bu baax sama grand Ben Matar Diop. mi jiite journal bi moom ko maa ngi ciy nuyu bu baax xam nga grand moom dafa ay nag. il fait partie des meilleurs journalistes. moom moo ñu jàng moo ma jàngal sax. moo ma jàngal flair ak njoxtu bu ñaaw ak mën a lire journal. moo tax man bi ma nee jàkk journal bi li ma jëkk a lire mooy logo benn bokk yaakaar bi nekk à droite. non moo ma jàngal graaw de benn temps moo ma jàngal graaw mu bind ci édito bi responsabilité présidentielle
après nag ci à côté fi titre bi ñëpp di lire nga xam ne ci la nit ñuy bàyyi xel ci la soog wax nag dellu soot fàttali Diomaye ay promesse am fàttali Diomaye lii fàttali Diomaye lee waaye man bu ma doon lire tey quotidien bi damay commencer ca fa logo Benno Bokk Yaakaar ba ne lu ko fa taf lan la fay def. waaw lan la fay def et ma soog ko comparer ak li ñu fàttali Diomaye ni ay promesse am ci dàq waa France fii nii est-ce que dàq bi xaati góor ñi la wala déet bon sama grand la nag quoi moom man jàngal na ma bu baax a baax moo tax nag. mokkal nga moo tax nag ponkal la du n'importe qui. te sama mag ju ma yab la ju ma miin la moo tax ndeysaan maag moom bu ñu gisantee rek ndeysaan voilà mooy loolu moo tax nag dama koy liir bu yam rek. nii man daal logo Benno Bokk Yaakaar ba nekk à côté moo ma ci xaw a jaaxal ba noppi bind responsabilité présidentielle après soo ko ñëw ci décortiquer Diomaye ak i promesse am daa mën a bind grand bi. bokk na ci meilleur yi nekk Sénégal. moo tax man moo ma jàngal ñawte googu moo tax bi ngeen di xool titre bi man maa ngi xool logo Benno ba la ko taf fële. et pourtant ñu bari duñ ko seet. maa ngi xool responsabilité présidentielle moo ma jàngal loolu moom. xam na baax li moom moo ma ko jàngal. kon da ngay tari nii. waaw moo tax damay jël logo bële taf ko ci titre bi ci suuf rek après jox ko moom mu tekkil ma ko. Xalifa nañ dem ci baneen. voilà xanaa di jaajëfal bu baax a baax jàngat bi am na solo macha allah maam Xalifa cant ak ngërëm ñeel na la. mami sant la bu baax sant Hadj Mansour ak internautes yi surtout ñi ñu bàyyi xel di leen jox it dig daje. léegi siiwtu programme incha allah. incha allah rabbi voilà El Hadj Mansour cant ak ngërëm ñeel na la. maa ngi lay sant bu baax Aminata di sant suñu mbokk yi àndoon ak ñun Ibrahima Diop Anta Fall soxna Tuuti Samb suñu yaay ñu ngi koy nuyu bu baax ñu ngi nuyu Alassane Sy ñu ngi nuyu Lassana Tandigoura Thiat Lebo Sebor ñu ngi koy nuyu bu baax Cécile Sow ñu ngi koy ziar ak Bara Gueye Omar Gana Lo suñu yaay Thiané Ndiour soxna Tabara Ba ñu ngi koy nuyu bu baax a baax Daouda Fall aussi Pape Thiaw ñu ngi koy nuyu di ko ziar ñu ngi nuyu Ndey Armine Diatta voilà ak Aliou Ndiaye soxna Tuuti Samb Jaxate Ahmadouna ñu ngi koy nuyu bu baax ak Binte Sarr voilà Mboup Hollande ndeysaan suñu soppi boobu day ñaan gi da koy tibbee ci xol bi ndeysaan Mboup Hollande ak Moustapha Silla voilà ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di nuyu Ndey Rose ak Maymouna Maroon voilà ñu ngi nuyu Ndoye Wade ak Jëmbu Thiam suñu soppi mu ngi fii ci Dakar yéen gis ngeen Naar Fall sànq Gilo Junior ñu ngi koy nuyu bu baax El Hadj Omar Diop Naar gis naa ko sànq voilà sama jarbaat bi Ibrahima Kébé maa ngi koy nuyu bu baax ak Sakho maa ngi koy nuyu di ko ziar alors Alassane nuyu ma waa Sandiara bu baax a baax Alex Silva aussi Alex ñu ngi lay nuyu bu baax waaw Thiat Lebo Sebor Ibrahima Diop vraiment yal na yàlla doole leen Khadija Lo ak